dal leen ak jàmm tey nag astuce bi lañ leen a bëggoon a wan ci weer yi ñu weesu WhatsApp yokk na ay fonctionnalité yu bees yu bare ngir yombalal utilisateur yi niñ koy jëfandikoo bi si mujj nag mooy bi nga xam ne dafay may administrateur groupe WhatsApp yi ñoom rek ñu mën a envoyer message comme par exemple école bu war a yëgal élèves yi kañ la examen yi di door pour activer fonctionnalité boobu nag da ngay dem ci sa groupe WhatsApp après nga dem menu info du groupe nga bës paramètres du groupe après envoi de message après nga tànn admin uniquement boo paree nga bës OK léegi sa groupe yow rek yaay mën a envoyer message lii lañ leen andiloon tey di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen astuce